ñi daan dem dëkk ak dëkk yooyu ku ne xam ne ne ñetti weeri yàllaa ngi nii mu tëju ba juróon sax ay coow lu rëy rëy fii ci réew mi mooy gis ngeen fi ay marche yu bare bare ay chauffeur di marche parce que dem nañu bay taxaw di yalwaan parce que amuñu lu ñu lekk ndax dañoo tëjoon transport bi yooyu yëpp nag comme tijji nañ ko alhamdulilah rabbil alamin ñi ngi sant am na mesures yi ñu ci joxe mesures yooyu mooy yan mooy bokk na ci ñaari garage moom la ñu cité ci Ndakaaru ak li ko wër muy garage yu Baux Maraîchers ak garage yu Tëngéej pour képp kuy dem na nga duggee ci garage yooyu le te booy dugg daanu jël sa carte d'identité maanaam sa filiation yi jël sa numéro téléphone ak yu mel noonu ko door a dugg loolu nag gis naa ne lu metti la moo tax ñi ngi ñaan ministère de l'intérieur mesure yooyu su fekkee lépp jógewul ci président am na loo xam ne moo ko defal boppam na ko woyafal su dee ci président la jógee directement na ko ñaan ñi ngi koy ñaan mu woyafal ko parce que nag am na ci mesure yu diis ci wàllu transport bi diiseewul ci chauffeur yi amaan na waaye ci client yi mesure yooyu mooy lan mooy Ndakaaru ba mu daj nga bëgg a dem ñaari garage rek mooy garage yu Baux Maraîchers ak garage yu Tëngéej loolu lu metti la loolu moom dinañ fa dajale ful boo xam ne damay ragal ne la ñu doon bañ ci feebar bi muy yokk ngir dajaloo dama ragal ne loolu sax mën na ko yokk moo tax loolu maa ngi ñaan ñu xalaat ci nañ ci xalaat parce que itam lii tukki bare nañu de ñi jëm Thiès ñi jëm Linguère ñi jëm Ndar ñi jëm Kaolack nga ne ñëpp nañu daje Baux Maraîchers mbaa Tëngéej ragal naa di nga dajale ay 100 000 personnes ci ñaari garage loolu nag dëgg-dëgg mat na xalaat lool te oto yi mateewul noonu plus nag am na bus yoo xam ne am na transport yoo xam ne du ñu dugg ci garage boobu loolu dañ ko war a xam naturellement ñoom dañu am seen principe bu bopp te ñooñu bu ñu dawul mooy kon mbooloo mi day gën a yokk ci garage ba mooy dootuñu amati oto conséquence bi ñëw mooy dajaloo bi dina am ñaar paas yi dina yokk plus nag filiation yi ñuy jël man daf ma tiital filiation yi moom nañ ko xoolaat xaw ma mën na nekk wala mënul nekk mais buñ ko mënee bàyyi su dee mën na nekk ñu bàyyi ko moo gën parce que di tukki rek nañ jël sa numéro téléphone nañ jël sa tur ak sa sant mais jël sa filiation jël sa numéro d'identité man loolu dama ci tiit parce que nag filiation dafa sacré te bu fekkee ne léegi dem nañ ba boo bëggee tukki ci biir Sénégal donc ñu jël sa identité jël filiation yi ci nekk jël sa numéro téléphone kooku damay yaakaar ne ay saay-saay mën nañ cee porox ndollu ci nit ba yàqal ko lu bare te gis ngeen fii léegi li fi xew ñaata ay compte lañ fi ubbi ñaata compte jàmbur lañ fi piraté ñan ñoo ci mën a ubbi ay compte ci ay numéro d'identité jàmbur ak ay numéro téléphone te léegi xaalis yëpp gars yi ci ay compte lañ koy def moo xam compte opérateur téléphonique bu mën a doon soo ubbi compte ñaar lañ lay laaj numéro téléphone ak numéro d'identité kooku boo ko amee rek ñu ubbi la compte booy denc sa xaalis waaw nga dem ci garage ba jëm Mbuur ñu jël filiation yooyu nga jëm Thiès ñu jël sa filiation yooyu mais bu yàggee yow sa filiation yi dana tas ci àddina man su may dem Thiès ñu jël ko su may dem Mbuur ñu jël ko su may dem Linguère ñu jël ko su may dem Kaolack ñu jël ko dina dem ba yàgg Sénégal ba mu daj sama filiation dana nekk fépp ci àddina ndax su boobaa nekkati na secret loolu nañ ci xalaat xaw ma yan pexe la ñu war a def daal mais dina dem ba boo moytuwul ay nit daañu ci loru parce que léegi ñi jub dañoo néew lool ñi ragalul yàlla dañoo takku lool te dugg ci ay site jàmbur dugg ci ay compte jàmbur du dara ci ñoom dañu xereñ ay techniciens la ñuy doon ñu bare ci ñuy sàcc ci ay compte ay techniciens la ñuy doon yu xereñ la ñuy doon ñoo xam ne bu ñu amee sa numéro téléphone kese mën nañ la pirater rawatina bu ñu amee sa numéro d'identité moo tax loolu daal maa ngi ñaan nañ ci xalaataat dajaloo bi plus filiation yi ñu nar a tasaare ci garage yëpp gox boo dem bàyyi fa sa identité gox boo dem bàyyi ko fa loolu ragal naa mën na jur ay catastrophe kon mbokk yi loolu